خسائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى خسائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن هاجت قصائدي قلوب الحملات للعرش وهي بشر للكملات هاجت قصائدي قلوب جندي مخذي الكفور والكتاب عندي هاجت قصائدي قلوب الصالحين وليقود الله سؤلي كل حين لبلسس من أسس قبلتا قصائدي كما لها بجلتا barke borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu mbokk yi ñuy saytaan ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq di leen baal àq ñu ngi fii nag tey ci Touba ci résidence Khadim Rasoul jàkkaarloo ak jumaay ji boo leen gisee jataay bu am solo bi di ay bindkatu xasida dañoo tàbbi nag ci liggéey bu am solo boo xam ne nii sëriñ bi joxe na ko ndigal muy taxawal bisub xasida tey jii di alxames fukki fan ak ñett ci weeru juillet atum 2023 mu nekk ñetteelu yoon bi waaye xam ngeen ñi ñu taxawal di ñi nga xam ne ni ñooy bind xasidaay Serigne Touba yi ñoom itam ñu jot ci ndigalal Serigne bi booba ak léegi ñu koy ànd ak mbokki taalibe yi kon nekk liggéey boo xam ne nii ni mu yaatoo ni taaru te organisé wu ñu ngi ko tënk ci ndigalal Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké ñu ngi taxaw ak Serigne Ibrahima Lo bokk ci ñi nga xam ne ni ñooy saytu liggéey boobu kon jëwrin ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen ndokkeel leen buñ bëggoon a xam kuréel gi ñan la ak lan mooy seen taxawaay dëgg-dëgg ci biir bisub xasida bi lan nga ñuy baaxee. ok asalaamaaleykum wa rahmatullah ok sëñ Abdoulaye jërëjëf gannaaw bi ñu ñaanalee Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom yàggal ko fi te wér day mel ne kuréel gi moom li ko tax a jóg mooy li tax a jóg kuréel yoonu murid yëpp te mooy booloo nosu ci genn gum di liggéeyal Cheikhul Khadim kuréel gi nag daa doon kuréel boo xam ne day mel ne day lenn ci liggéey Serigne Touba yi nga xam ne mën nañ ne moo ci féete kaw na nga xamee ne la ko Serigne bi waxe woon wax ne man day jaamu bi yàlla laa boo xam ne damay liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci mbind ba mel ne Xassaan nga xam ne kon moom daa tànn na liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci mbind ba wax ne lahu xitaabi wa alayya xarama tarkal kitaabati wa kulli karama wax ne sax mujj na sunu boroom xaraamal ci moom bàyyi bind nga xam ne kon day mel ne bind moom farata la ci moom mbooloo mi nag di mbooloom fawaa'idu daarayni dajale bindkat yi sëriñ bi ci ndigalal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ndax day mel ne ba mu njëkkee woote bis bi ci at mu njëkk ma rek ci lañ amal liggéey bi ba bis bi jàllee it ñu dem jébbal ko liggéey bi sàkku ci moom nag mu nos nu noonu mbooloo moo xam ne dañu nosu di liggéeyal sëriñ bi mu tudd nañu fawaa'idu daarayni mbooloo mi nosu nag fas yéene bépp liggéey boo xam ne sëriñ bi mi ngi koy santaane ci yoonu murit nu feeñal ca sunu taxawaay te mooy féetewoo liggéey bu réy bi nga xam ne moom la sëñ bi liggéeyoon ngir di ci liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci wàllu mbind. tey mu mel ni liggéey bi tàmbali ngeen ko ci fajar di bind ay xasida yu fasanti ko waaye ren jombul am na xasida goo xam ne nii bëgg ngeen ku nekk ci yéen bind ko wala boog mu yaatu loolu itam ndax mën nga ñu cee leeral tuuti buñ sukkandikoo ci woote bu am solo bi ngeen wu def jiitu bis bi. waaw kay jërëjëf niñ ko defee woon at yee ca gannaaw rek nga xam ne tànnoon nañ ay xasida yoo xam ne moom lañ ko jagleeloon di ko ci bind waaye ren jii nag maanaam kenn ku nekk xam na pas-pas bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak yitte ju kawe ji nga xam ne am na ko ci dëkk bii di Touba te mooy fexe ba yeesal worma ji ndaam worma ji moom waxtu wu nekk dafa war te na ko sëriñ bi bëggee woon ba ñaan ko ci Matlabul Fawzayni day mel ne noonu rek la war amee mel ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha nag dafa yeesal ndigal lool yi wax ne dafa bëgg worma jooj yi ñu sàmm ko bu baax a baax ci dëkk bi ba mel ne am na taxawaay bu mu ca am ci wàllum baatin bi te mooy xasida ak Matlabul Fawzayni mel ne tànn na ñoo xam ne da leen koy liggéeyloo ba bis bu yàlla sàkk ginnaaw fajar ñu di ko jàng mel na nag ñu amee ca xalaatub ne kon bisub tey bii gannaaw mook ndigal loola dajee nañ lépp dañ koy jagleel xasida ak Matlabul Fawzayni nga xam ne danañ ci tasaare ay Matlabul Fawzayni yu baree bari nga xam ne lim yu baree bari ci Matlabul Fawzayni daanu ko bind ci bis bi nga xam ne gën gaa néew moom dana man ñaar fukk ak juróom-ñett donte dana ko ëpp sax ndax am na loo xam ne joroon nañ ko bind laataa bis bi waaye incha allahu rabbi daal gën gaa néew danañ bind Matlabul Fawzayni ñaar fukk yoon ak juróom-ñett ak itam yeneen xasida yu baree bari lu mel ne wa kaana xaqan mawaahibun naafi' jaawartu Matlabu shifaa yi ak mboolem xeeti xasida yi rek ba bañu àgg ca waxtu wa nga xam ne ci la sëriñ bi yeewi mbooloo mi.
mel ni mbindkat yi bëri nañ macha allah waaye am na itam beneen bërëb boo xam ne nii ay toppkat ñoo fa nekk ñu bëgg na xam liggéey boobu bu paree xasida yi naka ngeen koy def. waaw kay xam nga bind ak topp day mel ne dañuy ñaar yu ànd ndax li ñuy wax ne ku wax juum ku bind juum kon day mel ne gannaaw ñi bind moom ñëpp ay doomu aadama la yoo xam nañ njuumteel doomu aadama mën naa am ci ñoom su ko defee nag bu noppee ci liggéey bi am na toppkat yoo xam ne ñoo nekk ci biir nga xam ne bépp jukki bu àgg rek bañ maas ko ba noppi dañ koy jël jébbal leen ko su ko defee ñoom ñu topp ko saytu ko waaye duñ ci yem waaye bu loolu lépp noppee nag dañu dajalewaat loolu lépp ginnaaw bi ñu ko toppee fii ba noppi nag bu bis bi jàllee ba bis bi delsi ñu dajawaat ca daara Hizbut Tarqiyyah bu ko defee nag liggéey bépp ñu saytuwaat ko toppaat ko topp koo xam ne nag danañ ko wóolu ba mën koo jébal Cheikh Mouhamadoul Mountakha. xam naa fi ñuy jeexale ñetti at a ngi nii wala lu ko jiitu sëriñ bi di joxe bis bu am solo bi muy bisub xasida di joxe ndigal li mboolem murit yi ànd ci bànqaas yu fasantikoo loolu mel na ni kon am na ak joxoñ ak junj ak wooteeg bennoo goo xam ne ni sëriñ bi bëgg na taalibe sëriñ Tuubaa yi def ko ci liggéeyub sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim yan kàddu nga ciy soññ mbokki taalibe yi. waaw loolu moom liñ ciy dégg rek mooy ñaanuk sëriñ bi wali yahab jamaa alladi tafarraqa bayna alxiyaari karaman wal tafruqa sëriñ bi day mel ne dafa ñaan suñu borom ne ko mbooleem li nga xam ne tànneef yi dañ koo amoon te loola doon loo xam ne lu tàqalikoo la maa ngi ñaan loola lépp yàlla nag ma ko dajaleel mel ne mbooloo murit moom daa ñor sëriñ bi te sëriñ bi moom lépp loo xam ne ma ngi koy ñaan rek sunu borom dana ko defal tey day mel ne ñor gum ko ñor moo tax mu dik ko ñaan te la mu wax ne wa huwa alladi ja'ala ma katabtu kama katabtuhu wa ma kasabtu wax ne lépp loo xam ne bind naa ko rek na ma ko bind noonu la ko sunu borom defee te kenn ku nekk dégg nañu jàng yaa rabbi yaj'alil muridina maha fii xisnikal xasini wasamlaj maha nga xam ne ma ngi cay ñaan suñu borom dajaleel ko am mbooloom bañ doon bennum nos day mel ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha nag yàlla na fi yàgg te wér waaye day borom day borom gisin bu kawe ci sëriñ bi tey borom yitte ju kawe ci sëriñ bi tax mbooleem daje yi yëpp nga xam ne mi ngi koy woote te di ci liggéeyal sëriñ bi day mel ne jubluwaay boobu la ciy am fexe ba damaa jëlale murid yi waaye jullit ñi fuñ mën a nekk ci àddina ñu booloo doon benn rawatina dama koy waxee nag wax ne ñun ñi nga xam ne nag ñoo aju ci sëriñ bi bu ñu dundoon sëriñ bi aalamul islam bépp mën nañ cee féete kaw te day mel ne dund sëriñ bi nag dara jiituwu ci mbindam mii nga xam ne ni ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha waxee wax ne ci mbindam mii rek ci lañ ko mën a xamee. jërëjëf ñu ngi koy sant di ko gërëm Serigne Ibrahima Lo doon wax ci turu kuréel gi nga xam ne nii ñooy bind xasidaay Serigne Touba yi am waar wu am solo nag ci toolub Serigne bi rawatina ci bisum ndigal bi nin ko organisé woo ci jumaay ji ak li ko wër ak penc yu fasantikoo ci biir Touba ñi di jàng xasida ñi di bernde ñi nekk ci wàllu cet gi ñi nekk ci wàllu kaaraange gi ñoom nag dañoo nekk ci wàllum mbindum xasida mi waaye nag li leen ko waxee woon ñu leeral ko lépp ñu ngi ko tënk ci ndigalal Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne buñ liggéeyee liggéey bi ba mu pare moom la ñu koy delloo waaye dikk na itam lu yaatu ci bennoo gi nga xam ne ni Serigne bi sant na ko murit yi ci liggéey bu am solo bi waaye liggéey bi li ngeen ko gisee ci biir salle bi ay góor yàlla di ko bind am na beneen bërëb boo xam ne ni foofu lañ ber soxna yi ñoom itam ñuy bay seen waar ci mbindum xasida mi kon en direct de Touba ñuy ànd ak yéen ci 3e édition journée xasida bi àndoon ak bindkat yi Serigne Touba Cheikhul Khadim yi di leen jox dox daje ci kanam ak yeneen i bërëb jërë ngeen jëf haajat qasaa'idi quluubal hamala lil arsi wa hiya busarun lil kamala haajat qasaa'idi quluuba jundi muxdil kafuuri wal kitaabu indi haajat qasaa'idi quluuba saalihiin wali yaquudu llaahu su'li kulla hiin li balsasin min asasin xabilta qasaa'idi kamaa lahaa bajjalta inna qasaa'idi ilal arshi intahat qat'an walil kursi wal laghwa mahat yaa rabbanaa qasaa'idi min mu'jizaatil muntaqaa sallaa alayhi man hadaahu wantaqaa qasaa'idi min mu'jizaatil muntaqaa sallaa alayhi man hadaahu wantaqaa haajat qasaa'idi qalba kulli man lahu saadatan walin xaadal aman